dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Moussa Koné mën na delluwaat foofu la ci Allemagne bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom international sénégalais bi di évoluer ci football club bi ñuy wax Nîmes Olympique nekk ci Ligue 1 bu française kayiti xibaar yaa ngi xam ne ne jamono yi FC Cologne nekk ca Bundesliga bi jamono yi ñu ngi teg bët ki nga xamante ne moo di Moussa Koné nekk foofu la ca Nîmes Olympique moom Moussa Koné sax kayiti xibaar yaa ngi xam ne ne jaar na foofu la ca Allemagne waaye ci jamono yooyu la mu ngi doon joué fi nga xamante ne moo di ca Bundesliga 2 bi muy deuxième division bu Allemagne waaye nag kayiti xibaar yi ñu ngi xam ne ne FC Cologne nekk ci Bundesliga bi maanaam première division bu Allemagne jamono yi la bëgg nañu yóbbu ki nga xamante ne moo di Moussa Koné nag bu ñu fàttale ko niki janvier bi ñu woon ginnaaw ci la ñëw foofu la ci Nîmes Olympique gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi ko jëndoon ci somme bu toll ci 2 millions d'euros FC Cologne nag pare na ngir teg lu toll ci 2,5 millions d'euros ngir yóbbu ki nga xamante ne moo di jeune attaquant bi di Moussa Koné foofu la ca Bundesliga bi beneen Moussa mu di Moussa Konaté moom itam nekkoon ci Ligue 1 bi te jamono yi muy évolué ci Ligue 2 bi ak football club bi di Amiens moom Moussa Konaté nga xamante ne ni ki daaw sax jéewul lu bari li ko waroon di ay gaañu-gaañu yi nga xamante ni amoon na ko jamono kayiti xibaar yaa ngi xam ne Strasbourg nekk ci Ligue 1 bi jamono yi bëgg nañu jënd ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi le Moussa Konaté comme ni ñu leen ko waxee ni ki daaw juróom-ñetti jongante képp la joué li ko waraloon di ay gaañu-gaañu yi nga xamante ne amoon na ko wér na nag jamono yi la ba dellu siwaat ci terrain bi mu ngi évolué ci Ligue 2 bi ak football club boobu di Amiens gannaaw bi nga xamee ne dañoo wàccoon ci deuxième division bi joué na ñaari match donte ne dugalagul benn bal waaye daal Strasbourg jamono yi pare nañoo jënd ki nga xamante ne moo di Moussa Konaté delluwaat ko foofu la ci Ligue 1 française bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ci transfert yooyu la ñuy des ba tey ki nga xamante ni moo di Mbaye Niang di international sénégalais bi di évoluer foofu la ci Stade de Rennais gannaaw bi nga xamee ne jamono yëpp kayiti xibaar yaa ngi laam-laamee ak transfert am ne dina génn foofu la ci Rennais ñu ngi ko doon annoncé sax ci Olympique de Marseille niki fan yi ñu génn ñu ko doon annoncé fi nga xamante ne moo di ca Angleterre ak football club bi nga xamante ne moo di West Bromwich Albion waaye bu ñu sukkante ko wax ci kayiti xibaar yi kii di Mbaye Niang dafa toon daawoon ñi nga xamante ne ñoo di West Bromwich daf leen gàntal maanaam moom Mbaye Niang bëggut a dem foofule bu ñu sukkante ko ci kayiti xibaar yi moom nag kii di Mbaye Niang ci fàttali ba tey ji mu ngi am contrat ak ñi nga xamante ne ñoo di Stade de Rennais fii ba 2023 maanaam ñetti at des na ci li nga xamante ne moo di contrat moom attaquant bi toll ci 25 ans moom daal nee na demul foofule ca Angleterre ak football club bi nga xamante ne moo di West Bromwich Albion ci fàttali ñetti at ci ginnaaw kii di Mbaye Niang nekkoon na foofu la ci English Premier League bi doon joué ak Watford gannaaw bi nga xamee ne Milan AC ñoo ko fa able woon kon kii di Mbaye Niang xam na bu baax li nga xamante ne moo di English Premier League bi waaye daal buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ak départ am dem foofu la ca West Bromwich Albion jamono yi de tàggatémbe na ndax Mbaye Niang gàntal na West Bromwich Albion transfert ca bitim réew Wolverhampton signé nañu ki nga xamante ne moo di Nelson Semedo nekkoon foofu la ci FC Barcelone jamono yi léegi officiel na ki nga xamante ne moo di Nelson Semedo engagé na ak football club bu anglais bi lee di Wolverhampton ci contrat wu juróomi at fii ba 2025 maanaam kii di Nelson Semedo war na ko def foofule njëg gi nag bu ñu koy xamal dina toll ci 35 millions d'euros moom la ñii di Wolverhampton fay ci ki nga xamante ni moo di Nelson Semedo. Luis Suarez moom itam kayiti xibaar yaa ngi xam ne gannaaw bi nga xamee ne wax yi sew amoon na ci diggante Barcelone ak Atlético de Madrid ci contrat ki nga xamante ne moo di Luis Suarez jamono kayiti xibaar yaa ngi xam ne déggoo am na Suarez dana dem foofu la ci Atlético de Madrid tey jii sax dafa bàyyi li nga xamante ne moo di entraînement yi jógee fa ak ay jooy maanaam ay rongañ daal la fa jógee buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kii di Suarez nag ñu ngi koy séentu foofu la ca Atlético de Madrid ni ki suba ñi nga xam complété li nga xamante ne moo di transfert am foofu la ca Madrid ba tey ci Madrid googu la ñuy jeexalee xibaar yi ki nga xamante ne moo di Martin Odegaard mi nga xamee ni kayiti xibaar yi doon nañu xam ne dañ ko testé woon positif ci feebar bi di coronavirus kayiti xibaar yaa ngi xam ne testé waat nañu ko waaye dafa négatif kon kii di Martin Odegaard mën na bokkaat ci groupe Real de Madrid bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi gannaaw bi nga xamee ne testé nañu équipe bi yépp sax mu négatif kii di Martin Odegaard moom itam testé waat nañ ko ñaareel bi yoon waaye dafa négatif kon kii di Martin Odegaard mën na bokkaat ci groupe Real de Madrid di préparer li nga xamante ne moo di seen match bi ñu dëkkmal ci weekend bi le